mu jëm ci Touba dafa leerul nag ma bëggoon nga gën ko leeral ba xam ni ko ñenn ñi déggee noonu nga ko waxe wala waxe woo ko noonu parce que ñu bari dañu jàpp ni da nga fekk ndigalu xalif général des Mourides nga jël ko teg ko nële parce que bu fekkente ni sëñ bi dafa jël sécurité bi kaaraange gi ni ay la yowén Baye Fall yi jàppale leen ma ci yow nga taxaw assemblée nationale ni loolu warul mën a nekk civil mën tay yor war sécurité moo fara am bu tegu ci yoon comme fépp dama bëgg loolu aussi nga leeralal ma ko ma xam ko. xam nga Pape Ngagne du ma ci sori te su ma la expliquer di nga ma nangul sama ngànt li tax man du ma ci sori li may njëkk mooy damay tuub ci li nga wax dama ci tuubal yàlla di ci tuubal Serigne Touba di ci tuubal Cheikh Mamadou Mountakha li nga ne damaa jël ndigalu xalifa général dama di tegg ko ne non man waxeewuma ko noonu. waaw ma eggale tuuti de sa question dégg naa ko. waaw mais bëgguma aussi man nga waxal ma loo xam ne. waaw mais sa question dégg naa ko dafa am ñu ko déggee noonu. waaw ñu ko déggee noonu kon ñooñu seen wax jooju seen déggin woowu dama ciy tuubal yàlla di ci tuubal Serigne Touba. ndax il faut que nag ma dellu si waat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bu ko noonu màkkee mosaana bëgg a këll-këlle da leen fàttali boppam da leen moom sëtu Abdou Moutalib la il faut que kon man ma wax man ni ma demee Touba xëy na ñi koy dégg sax léeg-léeg ñu naan sëñ Cheikh Thioro dinañ ko génne Touba ak nangam ak nangam ñu xam man maay kan ndax yàlla dimbali na ma même Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi mu génnee àdduna buñ ko dencul woon Touba nit ñi intéressé wuñ ci Touba maanaam dëkk si wuñ Touba ñun suñuy maam Touba la ñuy dëkk ñun suñuy maam ñoo daan jógee Touba di siyaar sëñ Touba njaarim di delluwaat Touba Touba bi ñu koy def village ki fa njëkk nekk chef de village sëñ Abdou Bousso mooy papay Khadim Bousso mi ngi doon dégg moo njëkk nekk chef de village Touba soxna Awa Bousso ak sëñ Afia Bousso ñoo bokk ndey ak baay soxna Awa Bousso mooy yaay sëñ Fallou sëñ Afia Bousso moo jur sama maam nga ñëwaat ci sama maam sëñ Cheikh Absa mook sëñ Touba ñoo bokk benn waajur sëñ Morane Sali ak maam Thierno Birame ak maam Cheikh Anta kon Touba ñun mënuñ faa nekk ab doxandeem loolu lépp nag nekk taalibe sëñ Touba dañu ko gënal ndax suñu maam ci la mas a nekk li borom daaru li benn waykat dox borom daaru bu sëñ Touba wóotul woon tamit du tee mu nekk sëriñu borom daaru ni borom daaru muuti toppe sëriñ Touba sama maam sëñ Cheikh Thioro noonu la toppe woon sëñ Fallu nekk ci daaraam di ko tërbeewu di ko yelwaanal ba sëñ Fallu gërëm ko jox ko Mbàkke Bari gi nga xamante sëñ Touba fa la waaj a dem ci géej gi waaw nekk ci daara ji di ko tërbeewu kon nit ku mën a imaginer nag man mën naa défier xalifa général de Mouride wala mën naa wax ma di ci laam-laam xaaratu ma eggale mu xam nga li nga wax dafa la soo gisee ma déglu la parce que dafa sensible. waaw ma eggale xam naa ni am na sensibilité ci yow te bëgg nga ko leeral effectivement mais aussi man fa laa jëmaat dinaa ñëw sa question ndax bu ma dog tuuti kon kooku xamul Cheikh Thioro moom mooy kan beneen bi may dugg ci politique maa ngi ci dugg su ma juumul février 2016 ne coordonnateur Pastef Touba parce que 2017 ndax sama adjoint bi nekk tey moo njëkk nekk coordonnateur muy Birame Diouf maa ngi ko nuyu au passage di nuyu wàlle quoi coordination Pastef Touba yépp bi yàlla dogalee ma nekk coordonnateur li waa Pastef njëkkoon a bëgg mooy ñu wut permanence Touba man leen fekk sama roo mi moo koy may booba ndigal yi ñu wax ni dañu tere politique Touba boobu tàmbalee guñ ko permanence bu ñu mës a am Mbàkke la nekk man maay seul homme politique boo xam ne mosuma organiser Touba activité politique benn permanence lañ mës a am te Mbàkke la nekk ba nii may waxee nii boo ñëwee di laaj permanence Pastef mboolem parti politique yi fa nekkoon seen permanence Touba la nekk manifestation bu ñu mës a woote la veille ba di ma gis ma def point de presse ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a wuyu si ci manifestation bi Mbàkke lañ koy defee li sëñ Touba bëgg mooy am Touba mars 2021 bi ma sëñ Cheikh Abdou Latif wooyee maa ngi koy nuyu au passage ne ma sëñ bi dañ ne ko da ngaa bëgg a organiser ab manifestation Touba mu doon laaj ba xam noonu lu mu demee dama ne ko waxuma la manifestation mais politique bi sax bu ma ko tere woon tey laa koy bàyyi waxoon Touba laa di organiser ay manifestation biir Touba. d'accord kon loolu yàlla dimbali nañ ñun teel nañoo xam suñu bopp ñun ku ñu xamul tamit xam nañ suñu bopp te réerewuñ suñu bopp. kon li ma wax du ma ci dellusiwaat te ñu doon. non sëñ Cheikh lu ma wax nga ni du ma eggal tuuti non lu ma wax aussi nga ni du ma ci dellusiwaat ma eggal tuuti fi ma dugg dafa sensible boo ma dogee du baax allez-y ñi doon wax ñaar laaj jàngate am na ci ñoo xamante ni dañuy wax ngir seen aqulaay taala maanaam dañoo wute ak man gis-gis te ñooñu bëriwuñ mënuñ 10% dama leen koy nangul te ku ci waxi déglu naa la mais am na ci ñoo xamante ni mooy ñi daan wax di takk rajo yi bëgg maa jaboli si ak Touba mooy ñi nga xamante ni du ma ne ni ma yàlla def neexuma mais li njàgg ma sa gëm mooy suñ projet bi nu ñu mën a def ba gàllankoor ko gëm loo waa Touba ne leen Ousmane Sonko ak ñu ànd ay salafiste lañ ay wahabiste lañ boo leen joxee réew mi màggal dootu fi am gàmm dootu fi am ñooñu pas buñ teg dañu justifié lañ waxoon maanaam jublu ne gis ngeen ñii bi ngeen leen falee nangam ak nangam
mais li may sant yàlla mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa comprendre na li ma wax xam na li ma wax te wax nañ ci man ak moom lim ma def mooy ñaanal ma ni ma li ma foogoon ci yow mooy li ma gis ci yow mooy taalibe bi Sëñ Tuubaa dama lay ñaanal Sëñ Tuubaa ku leeral sa yoon kon loo xamante ni dinaa ko ci wax wala ma di ci commentaire man aw ma ko ci. non mais sëñ Cheikh Thioro li nga wax assemblée nationale ba le premier ministre Ousmane Sonko tontu ci ni li nga wax dinañu dem xool kilifa yi waxtaan ci ak ñoom ndax li nga wax mooy dëgg ñu xool nu ñuy fexee ba kaaraange dëkk ba ñu teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñoo war a yor kaaraange lii le premier ministre Ousmane Sonko wax yow li nga wax mooy kaaraange gi ñi nga xam ne ñoo ko yor foofa ca Touba mais waruñu ko yor ñeneen ñoo ko war a yor muy takk der yi loolu su fekkente ni loolu nga wax nee ma loolu nga wax bu fekkente ni nee nga waxuloo loolu ñu xam ne waxuloo loolu. bu fekkee loolu bi nga koy wax da ngaa juum nga ne da ngaa juum ñu avancé. man damaa remettre en cause insécurité bi am Touba ne war nañ cee jóg. civil. état moo am responsabilité civil. ma eggale Pape Ngagne ma eggale kay dinaa wax la ma waxoon état moo am responsabilité sécuriser képp ku nekk Touba sa alal ak say bee ak sa kër loolu état moo ci am responsabilité bu ko état deful rek état daf fayit mission ba pare teg ci ne civil du yar moroomu civilam du samay wax Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko waxoon lii laa wax Pape Ngagne. d'accord léegi lan nga bëgg ci Touba lan nga fa bëgg ci sécurité. mooy li fa am barki démb ñu fekk ab xale bu jigéen ci biir këram rendi ko loolu wërta am Touba. mais loolu mi ngi am feneen de. ah mais fu mu amee wër fa am loolu mi ngi am feneen mais Pape Ngagne loolu fu mu amee wër fa am. non damay bañ nga yaakaar ni problème mu ñàkk kaaraange la wala leneen la. loolu ngi am feneen fu Touba Pape Ngagne ma leeral loolu feneen fu mu am. waaw député ba ñooñu fal war naa ñëw assemblée wax ko fa. bërki dem boo Ndiaye am fii ci Malika Pape Ngagne man xale bu jigéen fukki at ak ñaar lañ. Pape Ngagne dañ ko rey. Pape Ngagne man dama am légitimité wax ci turu Touba. waaw damaa dem ñaari élection benn ñu fal ma 109000 voix benn ñu fal ma 172000 voix. muy lu am solo. kon su ma taxawee assemblée nationale waruma am si tabu lépp loo xam ne waa Touba dañ koy dund suñ ma ko yóbbantee dinaa ko wax kilifa yi mu concerné. d'accord suñ ko fajee baax na suñ ko fajul waa Touba xam ne lii wax naa ci sama jaan wàcc. ok te li ma ci sant yàlla mooy wax ji am na rebondissement jur na dara. ndax kilifa gi yor wàllu kaaraange gi réew mi déplacé wu na dafa wax xalifa général des mourides li ma si jublu man mënumaa contre képp ku sëñ bi jox ndigal Touba. te Pape Ngagne dama lay leeralal foofu. sama maam biir kër Cheikh Ibrahima Fall la juddoo sëñ Cheikh Thioro. Gànna Diop mii maamam mi jur soxna Lalla Ndiaye Gànna Diop Cheikh Ibrahima moo ko yoroon ginnaaw bi mu jógee ci Albouri Penda. Gànna Diop moo jur Lalla Ndiaye jur sëñ Cheikh Thioro. Gànna Diop Cheikh Ibrahima Fall moo ko mujjee denc sama maam Cheikh Ibrahima ko njëkk a jox addi. kon mënumaa contre ku bokk kër Cheikh Ibrahima Fall c'est impossible mënul nekk. c'est-à-dire méthode bi ngay contre maanaam doxalin bi. non du question xëy na léeg-léeg ñu dajeeg nit jàpp ko laaj ko xaalis wala sumi ay yéreem wala nangam xal ma dégg Pape Ngagne sëñ Mountakha li comportement yi nga d'accord sëñ Mountakha li mu wax leer na. waaw xam nga sëñ Mountakha li mu wax leer na. kon li mu wax du ma ci duggaat. non sëñ Mountakha lan. renouveler na leen seen ndigal yi. waaw wax leen li ñu war a def ak ni ñu war a taxaw ak ni ñu war a laabéri nit ki bu jëree sax bu la indi kenn ko leen dajeel laabéri leen ko kon kay loolu leer na loolu mënu ma ci duggati. Cheikh Mamadou Mountakha nga ne moo ëpp ñëpp yërmaane gën a bëgg ñëpp Touba taaj na leen wax ak ñoom li mu leen wax dégg nañ ko te ku ci nekk xam ne Baye Fall ndigal lay wéy Cheikh Mamadou Mountakha mi leen jox ndigal bu leen waxante leen ndigal leneen ndigal la ñuy jëfe ñooñu mënu ma remettre seen en cause li ñu def ci yoonu Mouride c'est impossible mënul nekk man Touba mënu ma faa nekk lu dul taalibe te Baye Fall yi li ñu def ci suñu projet bi mënu ma ko fàtte le 10 février kilifa yu bëri bi ñu bañee recevoir Ousmane Sonko ñu sëñ Edou Modou Mende lañ ko yóbbu bi mu siyaare ji sëñ Fallou Fallam sëñ Modou Amine ak sëñ Moustapha Fall Mbar takk der yi kariñ ca diggante ba dafa yebal Baye Fall ne dama leen jëli ji PM kon ñun xam nañ nit ñu taxawoo parce que boo ci génnee li ci yaakaar Cheikh Ibra ak li ci ay sëtu Cheikh Ibra li ci des du bëri kon ñooñu mënumaa remettre en cause li ñu def ñun suñu projet bi ak fi ñu féete Sëñ Tuubaa mënul nekk su ma ko doon def dinaa ci rus lu bëri na ñoo xam ne man ak ñoom ñu bokk waajur ay sëtu Cheikh Ibra lañ man mii di wax yow kenn gënumaa nekk sëtu Cheikh Ibrahima Fall kenn gënumaa yaakaar Cheikh Ibra mënul nekk c'est impossible nit ñi bu ñuy dugg dañuy dugg fuñ xaj man sama maam Cheikh Ibrahima moo ko doon denc. mais yow itam booy wax. non déglu rek non yow itam booy wax Pape Ngagne li ma wax. non booy wax yow itam. surtout ci assemblée nationale. Pape Ngagne non booy wax aussi nga wax lu leer ngay wax lu nit ñi mën a dégg. Pape Ngagne sooy wax aussi nga wax lu nit ñi mën a dégg. mais mënoo taxaw assemblée nationale wax li nga wax ko muy wax ju rëy joo xam ne bi nga ca génnee ñu bari ñaawlu nañ ko. gis nga ko dégg nga ko. Pape Ngagne waaw. keroog temps de parole 4 minutes laa amoon 4 minutes yëpp dugg mu fenn hors Cissé li ma wax lépp ci Touba la ci problème mu jaaykatu gerte yi laa njëkki wax ci pile de 3 minutes 15 secondes ma dese 39 secondes dugg ci insécurité bi am Touba te nag su ma demee ba su ma naree dem ba assemblée te du ma wax soxlay département Mbacké soxlawul ma defa dem ndax bi may campagne damaa taxaw fépp teg fa sama tànk ne bu ma eggee assemblée seen ndaw laa fas yéene nekk fas yéene ma nekk ndaw kenn. d'accord léegi lan kon ni dawalkat saret bi war a amee soxlaam
wax ma ko ma wax ko ministre de transport ni jaaykatu gerte bi war a amee soxlaam wax ma ko wax ko ministre de transport noonu la ndaw li war a nekk Touba jàpp ne dañuy offense sécurité am wax ma ko mu war ko wax ministre de l'intérieur c'est simple. alors léegi sëñ bi xamul lu ma bëgg Sénégalais yaa ngi lay seetaan lan nga bëgg ci sécurité Touba pour mu leer. sécurité Touba li ma ci bëgg wax naa ko ñi ma ko waroon wax déplacé wu nañ ci li ñu ci waroon def nañ ko te dinañ ci gis changement te gis nañ ko ci. mooy lan mooy ñu génne ko ci loxo. non non loolu yaa ko wax loxo Baye Fall ya fa loolu nekk yaa ko wax. teg ko ci loxo takk der Pam ngañ man loolu mënu ma ko wax te du ma ko wax ndax Touba kii génne ci loxo diw ak kii loxo diw kenn la fa muy Cheikh Mamadou Mountakha dégg naa benn doomi suñu Modou Amine wax ko fa ne ki wax gënuñ ko bëgg dëkk bi gënuñ ko bokk ci dëkk bi kon xëy na ñaar ñu déggante wut la te 90% ci ñi wax bu ñu amee woon sens boobu dina yomb ci ñoom lool mais nag man gis nga émission bi sax pare dina am lu ñu ci daggati waxati ne Cheikh Thioro waxati na nangam ndax ki fas yéene yàq moom Pam ngañ intention yàq rek lay am dama leen koy nangul mais li wóor ba wóor mooy mënuñ ci am ndam ndax Cheikh Mamadou Mountakha du benn nopp te sëñ jotaayu sëñ Touba la tooge. ok alors sëñ bi d'accord léegi ñu des Touba ba tey parce que mbënd mi daf fa jaar. am na sax ku ma ni bi le ministre Cheikh Tidiane Dièye di wax nawet du seen nawet yow yaa ko xelal yaa ko déey yaa ko ni waxaat nawet du suñu nawet ndax loolu say wax la wala du so non non vraiment yaa ko ni waxal non sëñ Cheikh loolu c'est important. Pam nga xam nga man damay félicité waat Cheikh Tidiane Dièye. non dama ni yaa ko ni waxal nawet. Pam nga yooyu moom débat yooyu moom du ma tontoo xam nga damay félicité Cheikh Tidiane Dièye rek. non loolu dafa garaaw. non Pam ngañ. nawet bi suñu nawet. nañ ko teg ci fi contexte bi mu waxee rek. nawet bi du suñu nawet. non nañ ko teg fi mu waxee rek xam nga Cheikh Tidiane Dièye bu doon ñi ko jiitu li ñu waroon def ci assainissement Touba def nañ ko fi. dañoo tal leneen lu ñëw seet si ku faat Touba ngir ndox mi dafa nangu këram.